أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم inna waliya allah wa ma tawfiqi illa billah ba tey mbokk yi ñi ngi àndaat ak yéen ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke bi tudd waxtaani sëriñ Tuubaa wala tombi borom Tuubaa mas nañu jàng ba yegsi ci falaaxi bi fadlillahi fi lawxihi jara gayri mixaain duuna makrin wala xawfi am ko wax luy tegtale ak yéemu wala neexu loolu ci moom sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaraloo ni ko sama yaay mutakallim jooju dugg nga ci biir ak képp ku mel ni yow wér na nee nañu booba sëriñ maxtaar bintaloo moom la woon radiallahu taala anhu yaayu mutakallim mooy dellu ci kiy wax képp am na tubaab bu masa laaj sëriñ Tuubaa wérdam ak sëriñam mu ne ko amul wenn wérd wudul alquran amul benn sëriñ budul yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak saa su ko baamoo sëriñ bi wax ko loolu wér na sëriñ Tuubaa nee na bi mu nekkee ci géej gi at yi daa mel ni ay bis ci moom ba li koy xamal jeexook at mi moo di yegsig bisub tam xarit Ashura wér na lool mook nettali bi ma wax léegi wér na lool sëriñ Tuubaa nee na bi muy dem ci géej gi ak bi muy ñëw sore nañu lool ba mel ni xam ak ñàkk xam wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu am na bisub tam xarit te moo di tam xarit gi mu mujje fekk ci géej gi muy julli yoor yoor yëfar yu bari wër ko mu ñaan boroomam at mi bala moo mat na lim bu tol nii ànd ak moom ci ay jullit ci at moomee la dellusi ba tam xarit gi dellusee ca guddi ga mu woo Muhammad Abdullahi ibnu Ubayd arrahman al alawi radiallahu taala anhu wax ak moom tuuti ni ko Abdullah digal naa la léegi nga def ak xasida ci baxru tawil tey daanoo laam gu maas nekk mel ni faal nee na lii njëkk gee la tuuti mu daldi cay nekk ba mu mat ba mu julee suba di ko toppaat ba muy noppi la ndawul sëriñ bi yegsi ni ko sëriñ bi moo leen di woo yéen ñaar Ahmadu bnul Xasani Daymaani yu ñëw fekk ko muy julli ñu bari lool wër ko ba mu sëlmalee bég lool ci mbooloo mi ni ko ana xasida ga mu ne ko mi ngi nii sëriñ bi ni ko jàng ko mu jàng ko ba mu mat mu yéemu lool ñaanal ko itam daldi jug indi loo xam ni moo ko bindoon daaw ci bis bi di ñaan lu mel ni am wér na lool lii lenn la ca way ya ko sëriñ bi digaloon te muy lahu masjidun ma in tazaalu tara bihil muridina bil adkaari laylan lahum zajal lahu masjidun ma in tazaalu tara bihil muridina bil adkaari laylan lahum zajal wa qasrun min al amwaali xaalin madadduna fa laysa laha fiha mabitun wala madal fala tasalan an maalihi wa nafaadihi faqad faala al i'taau bil maali ma faal ci gàttal sëriñ bi moom jàkkaam murid yi duñu dañ mukk di fa nekk di sikkar guddi te it mi ngi ki ay njënni maanaam ay pale wala nga ne ay néeg yoo xam ni daa waroon a mën a fees dell ak alal te dara nekku ca ci xeeti alal waaye nag nee na bu ma laaj alalam ak lu ko jeexal ndax dafa jël joxe def ko muy alalam joxe la jël def ko muy alal moo tax mënta denc dara ci néeg yooyu sëriñ bi daana digle nodd yu bari ci jàkka ji wér na sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu am na bis waxtu tisbaar mu jiitu ki nodd ca jàkka ja ba mu ñëwee bëgga nodd mu ne ko lii du waxtu nodd daa di dugg jiite ba mu sëlmalee ba génn woo ko ni ko ndax danga bëgg
jóge fa nga dëkk ñëw fii fi nun dinu doyadalal ak julli mu ne ko ndax dangaa bëgg a jóge fa nga dëkk ñëw fii fi nun dinu doyadalal ak julli di ko fooye fi nun dellul fa nga dëkkoon wala bu ko defati mukk wér na sëriñ bi nee na sama boroom jox na ma jaamu goo xam ni toqul ca xelum Yunus ibnu Matta alayhi salaatu wasalaam ma doon sàbbaal ca biir jën wa ca géej ga malaaka yi ci asamaan yi di ko dégg mu nekk ci ñetti lëndamuk biir jën wi lëndamuk géej gi lëndamuk asamaan si jaamu googa moo di guddi gu nekk barabub yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama day nekk ci sama kanam lu mat juróom-benni jëmm wër ko ku nekk di tudd yàlla tabaraka wa taala ci aw làmmeñ wu bokkul ak moroomam sëriñ bi nee na lii bu ma ko amul ci ak guddi day mel ni damay bëgg a génn àdduna wér na lool sëriñ bi nee na bokk na ci xéewal yi gën a màgg ci yi ma sama boroom may jaamu gi ma ko jaamu ci suuf soo xam ni kenn mësu ko cee jaamu kudul malaaka yi alayhimu salaam wér na lool ci sëriñ Tuubaa sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu njëkk muy dem ci géej gi kërug boppam daana am lu mat fukki barab ak ñaar yu muy julle fu nekk satala dafay tege bu jugee fii jàppaat doora dem fee wér na Muhammadu Abdullahi radiallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ko am naa ay gaal yu bari yu fees dell ak samay mbind wér na lool Muhammad Abdullahi radiallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa mas na ko wan ab téere ci naxu bu rajas nga xam ni misaal yamu cay indi yépp ci alxuraan la koy indee wala xadis wér na lool nee na am na ab sarxu boo xam ni ci lay indi misaal yi sëriñ bi ba muy dem gànnaar am nañu ko doon wax ngir mu yóbbaale dara ci téere yi mu ne bàyyi leen ko ndax kërug téere yi man la àndal wér na ba mu demee ay weer la fa am téere yu bari daje fa wallahu aalam sëriñ bi mas naa gis boroom ngir yi mel ni dañoo bëgg seeni téere dajaloo fi moom ba mu xëyee woo Maam Cerno radiyallahu taala anhu wax ko ni ko luy sab xalaat ci lii mu ne ko mënuta ñàkk seeni téere dajaloo fi nun ba mu génnee la woo Muhammad Abdullahi moom mi ab naar la woon ni ko sëriñ bi moo ma woowoon ni ma nangam ak nangam junjuma ni yow danga man lu mel noonu ba wax ji jeex mu daldi dem Misra dajale leen ni ko sëriñ bi bëgge woon nettali bi wér na loolu moo di gàttal gi sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu mas nay julli ca jàkka ja am murid bu doon joxe addiyaam fekkul kenn ca néeg ba mu teg ko fa dem bi sëriñ bi dikkee yëg xet gu naqari ci néeg bi daldi woo murid yi ni leen néeg bi sobe dafay dugg sama ginnaaw ñor ay làmp di niit fépp gisuñu dara ñu ñëw wax ko mu ne leen maa ngi yëg xet gi ba léegi ci Sëriñ Tuubaa ñu génne mboolem tajar ya ca néeg ba te mooy bagaase am ko gis xaalis ba ñu ñëwaat ni ko néeg bi seet nanu fépp gisuñu fi dara xaalis bi képp lanu fi gis mu ne lii moo ma doon xeeñ kan moo dugal sobe si ci sama néeg bi yàlla bu mu fi duggati génne leen ko wér na Muhammadu Abdullahi nee na Sëriñ Tuubaa mas na ko woo ci ak guddi mu fekk ci kanamam ak ndawal gu néew goo xam ni moo ci jëfandiku tuuti sant yàlla tabaraka wa taala ni ko juróom benn guddi yi musuma dara lu dul lii wér na lool ba tey nee na dëkk na maag Sëriñ Tuubaa lu yàgg ci wetu ab néegam waaye gisuma ko mu nelaw wenn waxtu ci guddi yooyee ku yëngu mu ne kooku te damay dégg kàddoom muy riir mel ni yàmb yuy riir ci guddi gépp wér na lool ba tey nee na bu amee
nee na sëriñ bi bu amee gan day bég di ko yaatal di ko teral ci loxo boppam di ko indil am ndox di ko defal lépp. daana digal taalibe yi itam ñuy sàkku ay gan di ko indil. wér na lool. nee na itam dégg na ni sëriñ bi daawul digle rendi dara ngir yërmandeem. képp ku tawat itam day bari lool lu mu lay seetsi di la indil ay saafara di teg loxoom ci moom. wér na lool. nee na itam tubaab yi mas nañoo woo sëriñ bi ba mu ñëwee fekk seen kilifa toog ci seen kanam féete xibla mu toog wan ko gannaaw jëm xibla. mu ne ko lii kenn du ko def, danga noo woyofal. sëriñ bi ni ko dama gisul benn barab bu may toog te duma toog te duma jublu xibla. mu wax ña fa toog ñu jug may ko. sëriñ bi doora toog foofa jublu penku. wér na. sëriñ bi waxaada lahu llahu maxtaara lahu nee na da ngeen dem ba xam ni murid dëgg du dégg wolof. wér na. loolu moo di ci weneen xeet wudul wolof lay bokk. moo tax sëriñ alxaaji mi bind téere bi ni la fa lillahi alhamdu man mii di bind gis naa loolu wallahu aalam. sëriñ bi am na mbind mu mu doon binduloo sëriñ Musa Xalima radiyallahu taala anhu. ay fel bari lool ci dëkk bi ba xawa yeexal mbind ma. sëriñ bi jóge këram ñëw toog ca lal gamu fa fekk jël mbind ma di xool. xawu koo mën a gis ngir fel yi. mu ne fel yi kat dañoo war a dem. fel yépp dem fa saasa. wér na. ba ca mboolem njaareem gépp fel ya dañoo dem. fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. sadaqa allahu alazim. sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na yow mi bind lépp lu mu mën a doon maa ngi muslu ci yow ci gis kudul yow ci lu mu mën a doon. wér na lool. sëriñ bi nee na saxaaba yi radiyallahu taala anhum seeni pas-pas ak seeni jëf ak seeni wax ak seeni jikko lépp ci yàlla la jëm. di ci jëmale ci ñoom laa waxoon bu njëkk ulaika alqawmu laa yashqa jalisuhumu id yaksibuuna almuridina saadaati. sëriñ bi nee na kuy jaamu ku dul yàlla tabaraka wa taala dana masa xam ni amul benn buur bu dul yàlla tabaraka wa taala. kuy jaamu yàlla tabaraka wa taala ci lu dul sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dana masa xam ni yonent bi sunu boroom moo ko yónni. sunu boroom yàlla na nga def sama baat bu mujj muy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yal nañ ko yàlla defal barke Boroom Tuubaa. wér na lool. amin. sëriñ bi bisu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar sunu boroom da ko ci daan teg ay nattu diirub li mu nekk ci géej gi ak bi mu ñëwee ba nekk njaareem te at mu nekk da daan dolliku lool ba ëpp doole la wéy ci ak mujjëm ci zaahir muy xaar nattu yooye na mu ko daan xaare ci bis boobu. sunu boroom xamal ko ni ko lépp mat na te mbooleem li ma lay jox ci ay may saa su bis bi dellusee dama koy ful faw. loolu moo waral mu sàkku ko ci santale yàlla tabaraka wa taala. nee na dama andi waxin wi gën a yomb a dégg donte dana ami wuute. wallahu alam. nettali bi wér na. sëriñ bi nee na kenn ca mag ña boo soloon dalli weñ di dox ba mu xar doo gis ku mel ni man. wér na lool. bind na ko lu bari lool. xamle na bu wér ni moom ak kéemaan la ci kéemaan yi. ni ko nit ñi di yéeme ni la ko mbindeef yépp di yéeme. ala alladi akramani bi kawni ujubatan minhu li kulli kawni. min ci Nuuru Daarayni mooy loolu yi mu wax. sëriñ bi moom mooy koo xam ne lépp lu yàlla bind rek yéem na mbindeef yépp. sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu mas nay wax ay mag maa leen moom
moomuk aji bind, du moomuk jënd, du moomuk donn. bu ma neexoon ngeen di jaamu yàlla ba sonn ma tàbbal leen sawara, bu ma neexoon ngeen mel ni jur gi ba ëllëg ma tàbbal leen àjjana. wér na lool. lii day nuroog bayit wii: mallakanil baari'u wal waliyu riqaaba man lixtaaraha nabiyu. ba tey bind na wax ni ñi aju ci moom ñépp budul ko nag seenu aju danañu tàbbi sawara donte ab diggante lay doon. ba tey nee na kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al adaa mubaadu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na jaamu yàlla gu ma ni cell sunu boroom du fay boroom. wér na lool. ak gumu mën a doon nag. waaw mel na ni bayit wi loolu lay xaw a leeral. tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wannabi lan yushkara. tawaaf nag bu ko waxee julli itam da ci duggaale ak koor ak azaka, ndax yi yépp sunu boroom may na leen sëriñ bi, ndax moo wax ni nasaa lil islaam inda gurbati ladal jasairi muniru turbati. wallahu aalam. sëriñ bi nee na lépp lu baax ba ñépp xam ne baax na, bu ma nee baaxul mu bon. lépp lu bon ba ñépp xam ni bon na, bu ma nee baax na mu baax. wér na. lii lépp dugg na ci biir bayit wi: akramtani ikraama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu minkan faal wa kullu ma aradtuhu minkan faal. al iraadatu moo di bëgg mu am wala mu ñàkk, wala mu tol nii wala mu mel nii, wala mu nekk fii wala mu féete fii ci jamono ji. wallahu aalam. sëriñ bi nee na ñett ñoo ma xam te duñu ma wax, xëy na xamle. nee na sama borom mi ma bind, yonent bi tax mu bind ma, ak murit bi ñu yoor ci bàmmeel. wér na. bayit wii mu jëmale ci ahmadu bnu buddin radiallahu taala anhu ab naar la woon, leeral na lenn ci loolu. lahu baana fi uxraahu kawni xadima man lahu sabqu wa taqdimu wa huwa al mutawwiju. ndegem foofii la koy dooral leere bu wér moom ahmadu moomu, ak ndegam kuy liggéeyal yonent bi sallallahu taala. bayit woowu mu ne ndegem foofii la koy dooral leere moom ahmadu moomu bu wér, ak nekkam kuy liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka, ak ni mu yëkkati ko daraja fa yàlla tabaraka wa taala ba sayyidina jibril alayhi salaam di wàcc ngir ak làqoom. kon day xamle ni foofee la ñuy xame ak yëkkati koom dëgg-dëgg ci wallahu alam ak wér. sëriñ bi nee na ñetti géej yi néew na ku ci labul: pexem tubaab bi, jayu kajoor, di nga tug naar bi. jéggulu daa mel ni bii moom siw na. bi ci topp la: sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na kenn defalul kenn dara lu waay def boppam. wér na lool. lii moo di aaya bi: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. ak aaya bi: wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kaana allahu aliman xakima. bu nu xoolee aaya yi ñaari tur yi mu ko tëje dananu xamaat sunu borom lool. sayidatuna aïsatu radiallahu taala anha mas naa toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka, am ku ko romb mu wax ni li mu sol mbicc yi daa gudd. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka ne ko loojul. mu wàcc dogu ndawal, mu ne ko lii bu reesoon kenn mënu laa tere tabbi sawara, te bokk gi ngay bokk ci man du la jariñ dara fa yàlla tabaraka wa taala. fi mu ne dog wi bi muy dugg ci biiram yëgu ko, xamu ko, waaye gis nanu yonent bi yàlla bi yàlla xamal moom ni mu gisee loolu xam ko. kon sëriñ bi lii mu wax
lu waay def boppam gis nanu ni mu feeñe ci xadis bi ak aaya bi wallahu aalam. sëriñ bi mas naa wax lu yéeme am ku ne looloo ko sew sëriñ bi ni ko deesu ko waxe noonu nañu woo ma Sàmba Kanni Buso radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee sëriñ bi waxaat lu yéeme mu ne looloo ko kawem xel sëriñ bi ne ak sa noonu lañu koy waxe. assalaamu aleykum wa rahmatullahi